asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diini ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. di leen sant di leen gërëm ci commentaire yi, ci j'aime yi, ci xool bi ngeen di xool waxtaan yi, di ko déglu, di ko teewlu. waaye rawatina ñi nga xam ni bu ñuy wax sax lu jëm ci wàllu diine wala ñuy wax ci loo xam ne lii dafa jëm ci yeete, dañ cay gën a amati yitte ndax fonk gu ñu fonk seen diine, waaye fonk gu ñu fonk xam-xam ngir gën a gindeeku. commentaire yooyu nag ni ma koy waxee ci keneen ku ñu def ci moom vidéo wala moom mu def vidéo, man baromètre la ci man, nattukaay la boo xam ne bii danaa koy faral di déglu, di ko xool, di ko liir ngir xam li ma wax lu ci nit ñi xalaat. loolu it lu am solo la. communiquer nag dafa jafe, maanaam lii may def nii di wax lu jafe la. boo daje woon nag menn mbooloo moo xam ne mbii ñoo bokk benn pas-pas du jafe. boo daje woon nag ñoo xam ne ñi ñoo tolloo ay at du jafe. boo daje woon nag ñoo xam ne mii ñoo xaw a tolloo am xel du jafe. waaye ñëppay liir te tolloowu ñum xel, tolloowu ñum yar, tolloowu ñu jubluwaay. li leen wuutale dafa bari, moo tax pour ñëpp juboo ci du yomb, ñëpp bokk ci xalaat du yomb. léeg-léeg may ubbi waxtaan am na ku ko commenté wax ne bëgguma ci woon a wax. waaw, parce que loolu laay yëg man, ndax nag coow li mu bari man maay wax, te li may wax damay jàpp ne jar naa wax walla ñor na rek ma noppi ci nag ab diir dem ba yàgg ma di ci wax. kon day soxlawoo ci communication nga wax nit ñi lu tax waxoo ci woon, ndax am na ñoo xam ne ñu nga lay tëru di xaar lu tax nga toog ba léegi di ci wax. am na kon nooy communiquer nga saañ bunt boobu bala ca kenn ñëw, ndax léeg-léeg nga gis ne lii jar ta wax, nga dem ñaari fan am lu ca bees lu jar nga delloosi ko. kon loolu ci communication day baax ci commencement wax vidéo nga wax ko waxati ko nag. la répétition est parfois pédagogique. waaye xëy na am na ñoo xam ne ni nga koy répété ñoom di ko wax neexu leen, wala boog gisewuñu ko noonu. ala kulli xaalin man jàpp naa ne wax jooju aayul te am na njëriñ, ndax nit ñi xam ci sama position man mi nga xam ni maay wax. di sant kon di gërëm bu baax, di leen ndokkeel nag ci weeru tedd wi nga xam ni fa lillahi alhamdu wa shukru. faaleen yi ak gayeen yeeg mbengeen yeeg ñangeen yi ñi ngi tàmbalee am problème, ndax woy yi nga xam ne moom la ñuy woy ñi daan woor, ñoom dana ci bari ñoo xam ne ñii duñu bokk ca woy ya, ndax doon batt nuusal koor gi ak yi defi feem ak i façon. xam naa ci ndax du yéenay tàggoog weeru koor, moom du yéenay gunge tamit. waaye nag ñu leen di ndokkeel nag yéen ñëpp sans exception, di ñaan suñu borom mu may ñu fekk ko déwén yu bare. waxi bor bii nga xam ni moom la fi Macky Sall bàyyi, tuuti laa ci wax, tuuti, du mat ñaari baat ba ñett, ndax xol bu jeex bu dagg di bàyyi ñu dellu siwaat ci geneen jotaay bu gën a yaatu. dund gu metti gi nga xam ni moom la sénégalais yi di dund gu metti gi, jafe-jafe yi ci hôpital yi, jafe-jafe yi ci lekk gi, ci naan gi, jafe-jafe yi ci njàng mu ndaw mi, université bourse yee ñu fayul. loolu lépp ak yeneen xeeti jafe-jafe xamoon nañu à peu près li ko provoqué. waaye ndeke yoo sama gaay yi leb nañu ci deru askanu Sénégal 4 junniy milliards
FMI nag ñoo ko wax, ñooñu nga xam ne ñoom ñooy jokkalante di séddalante di leblente. ñu wax ne Sénégal leb na fi 4 junniy milliards ci xaalisu CFA, leb xaalis boo xam ne bii daal nee na pëng. nga xam ne déficit biñ doon wax naan 4,3%, 4,9%, naan daal réew mi ndóol na waaye dafa sërëx. ñu doon ko natt ci benn, dem na ci ñett, maanaam benn ba ñu waxoon ne moom mooy suñu problème ñuy toog di ko jooy di seet nuñ koy saafara, ndeke du woon benn, ñett la. looloo dal réewum Sénégal. kon yaakaar naa ni ñii fi nekk, li ñu fi fekk, jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ba tax na mënaguñoo defub jéego bu ñu xam, mbir mu ñuy lijjanti lay doon. gaaw nag taxaw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy responsable tàmbalee nag ci Macky Sall mi nga xam ne lu ca am da ko neex wala lu ca am moo ca ànd. war nañoo fexe nag moom ba lii ñoom ñu ñëw leeralal ko askanu Sénégal. suñu mbokk Mouhamadou Lamine Sall woo naa ko léegi, yàlla dogal na jotuma ko. koor nag jotante du yomb. ñenn ñi dañuy dallu bu yor jotee, ñenn ñi ña nga ca jàkka yi di tafsir, ñenn ña ña ngay nekk ci yeneeni jàng ak jàngale ki gëstu. ku nekk ña ngeen yëg paale ni ñoom ña ngay nelaw di dàqe koor ay nelaw. ma woo ko jotuma ko, bëggoon a waxtaan ak moom ci li mu doon wax démb. benn communiqué la boo xam ne bi mbooloo mu ñuy wax ASPA, mooy mbooloo moo xam ne mii ñoom seen taxawaay mooy lu jëm ci wàllu xam-xamu weer ak biddéew, ci la leen yàlla dogal ñu nekk ca di yëngu. ñoom ñoo wax ne samedi bii ñu jëm di 20 ci weeru mars, nee ñu weer wi dana, jant bi dana so 19h22, mooy 7h ci ngoon bu tegee 20 minutes ak ñaar. weer wi moom dana suux, du so, day suux 19h38. mu ne kon weer wi dana am tax 1%, maanaam jëmmi weer wi li tax muy leer dafa am ak leer guy dal ci kawam, leeru jant bi wala geneen xeetu leer ci wàllu xam-xamu biddéew mooy waral loola di feeñal loolu di feeñ ci moom. ñu koy wax croissant, ñu koy séentu ba su séentu bu njëkk ak ba ca topp. bu tollee ci 1% nag bët du ko gis, loolu la scientifique yi wax, même bu fekkee ne am nga ay jumtuwaay yu koy xool. man nag affaire weer bala ñuy ñëw ci waxi Mouhamadou Lamine Sall, man noppaloo naa ci bu yàgg. sama njaboot gi nga xam ne nag ñoo sës ci man rëkk di doom ak soxna, ñoom ñama ca déggal noppalu nañ ci itam. bu ma xoolee gis woor, bu ma gisul mottali fanweer. ma xoolee gis wori, bu ma gisul mottali fanweer. loolu moo yi gën a yomb. boo demee ëllëg ci kanam suñu borom yow lañ koy laaj, yow lañuy woo laaj la lu tax nga defoon nii. ndokk nag ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni wa in ghumma aleykum, buñ leen ko muureelee, bu fekkee ne aw niir dox na seen digganteeg gis ko, nee na mottali leen fanweer. loolu moom doy na lay ci kanam suñu borom. dama daa xool daal gisuma ko. mu des nag ndax gisal nañ la, loolu moom dama ko dindi ci sama programme bu yàgg ndax comme façon bu nekk ci am. man ci sama wàllu bopp, ngeen déglu bu baax lii may wax, déglu leen ko bu baax. séentu nañu weer
masalan altine gisuñu ko, am ñu wax ne gis nañu weer wi, mën na nekk, mën na nekk, waaye weer wu feeñ altine ñee gisuñu, ñi ci des gisuñu, talaata moom du doon lu ñuy nattable, du doon lu ñuy nattable. lu wér cëng la war a doon loo xam ne lii ku ne danga koy gis, lu say bët naqari naqari. ba ñu demee ba ca talaata ja man mënuma koo gis, kon damay naan léegi ñi ko gisoon ca altine ja lan la ñu gis, loolooy sama problème man. loolu bokk na ci li tax ma tàmbali woon a gàttañ lu ci mbir mi, ndax fekk na booba lu ne ma daj ko ci ñu nekk, ba mujj ma ne daal li gën a yomb mooy xool leen, bu ngeen gisee woor leen, bu ngeen gisul mottali leen fanweer. xool leen, bu ngeen gisee woor leen, bu ngeen gisul wari leen, bu ngeen gisul mottali leen fanweer. jàmm na ñooy wax ji nag. sëñ Mamadou Lamine da ko doon faram fànce waxu aspa gi, ma jàpp ne am na ci tuuti njuumte gu mu ci juum. ku ne xam ne ni waxtuy julli yi wala boog waxtuy jantuy so mooy bu timis, dañu leen di nattale ci dëkk ak moroom ma. ñi nga xam ne ñooy séddale calendrier yi, yal na leen yàlla fayal, ci WhatsApp bu ñu joxee heure boo xam ne bii heure Ndakaaru la masalan, wala ñu joxe heure Thiès, dañuy def yeneeni région, yeneeni gox, def foofa moyen nangam moyen nangam moyen nangam wala plus nangam, ndax sorianto gi moo tax jant bi du sowandoo ci yenn benn bërëb yi. ci noonu dana am ay écartu juróomi minute, gën gaa bare juróom bi minute, léeg-léeg mu ëpp ko xëy na. kon aspa daal di wax ne kon diggante ñaar ñi, kon sowuk jant bi ak suuxuk weer wi, fukki minute ak juróom benn dox na ci seen diggante. mu wax kon Ndakaaru la doon wax. sëñ Mamadou Lamine daal di dem jëli Salémata ak yeneeni dëkk, wax ne ñoom ñi am na lu wàññiku ci seeni waxtu. mu juum ci ni écart bi fukk ak juróom benn yooyu ñoo maase fépp, ñoo maase fépp. loolu mooy li ci am solo, mooy li ci sew itam. masalan tey jii su fekkoon ne dañuy wax ne jant dafa so ca Salémata 19 heures, mu so ci Ndakaaru 19 heures 5, diggante sowu jant bi ak suuxug weer wi ci Ndakaaru def fukki fan ak fukki minute ak juróom. boo demee ca Salémata ga nga xam ne fa la jëkk a sowe, fukki minute ak juróom la fay def itam, parce que c'est le même scénario. loolu lu sew ci biir la, loo xam ne dafa mel ne sëñ Mamadou Lamine daf ko xaw a desee bàyyi xel. bu fekkee ne tey jii dafa so ci Ndakaaru 19 heures 22 muy jant bi, weer wi suux 19 heures 38, boo demee Salémata da ngay wàññi ci suuxu jant bi juróomi minute wala juróom wala kent laayu la ñu wax ne moom la jiitoo woon. waaye boo dikkee ci jant weer weet da ngay wàññi lu toll noona, da ngay wàññi lu toll noona. lay indi nag ñàkk mën koo gis ga mooy jant du so rek weer des fa nga koy mën a gis ak sa bët, ndax la ko nëbboon lu jiitu jant di so muy leeraayu jant bi dafay desaat as lëf. moom la arab di wax shafaq mooy xonq boobu nga xam ni ginnaaw bi jant bi demee suux so dafa bàyyi benn weexaay ci soowub réew mi.
su fa aw weer nekkee gis ko fa du yomb ndax nekk gi mu nekk ci lu leer. bu nekkoon ci lu lëndëm ca lay gën a yomba gisee. kon mës naa ko fii wax ci jamono ma ne waaw te kon ñu jàppoon bu fekkee ne nee ñu weer wi moom feeñ na waaye mu neexut a gis te ñoo jàpp ne weer wi ñëw na rek. waaye comme nit ñi ñoom dañuy dàq lu scientifique ay ca ñu def kon li nga xam ne moom la yonent bi waxoon ñu noppal suñu bopp gis woor gis woor yi jàmm ne ñooy yi ko defee nag sëñ Mamadou Lamine mel na ne foofu kon 16 minutes yi nga xam ne moo dox diggante jant bu sof yi ci Ndakaaru wala ci Thiès wala ci Kaolack ak sowu jant bi ak suuxug weer wi ci Ndakaaru wala ci Thiès wala ci Kaolack diggante boobu moo nekk ca diggante Salémata ak Wélingara wala feneen fu mu mën a doon nombre de minutes yi dox seen diggante benn rek la. kon bul jàpp ne dafay jant day sowee Salémata 19h masalan sowee Ndakaaru 19h22 ba pare weer wi di suuxe ca Salémata waxtu wow ma muy suuxe ca Ndakaaru lu sew la duñu bokk nii ñu ñàkk a bokkee waxtuy sowu jant noonu la ñuy ñàkk a bokkee waxtuy suuxu weer. loolu lu sew la yaakaar naa ne nit ñi dañ ci mën a xalaat ndax nag lu jara xalaat la. ala kulli xaalin man moom li ma ci nekk leer na ci sama bopp bu yàgg moo tax polémique bi moom bokkatuma ci du ma ci bokk parce que xam naa lii ma ci mën a def mu noppal sama njaboot maa ngi ci. bu ñu demee suñu borom tabaraka wa taala ku ne ci sa jëf ak ci sa yéene la lay fay. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.